waaw donc qualifié nga taxaw nga pour final. waaw voilà léegi après final bi nan nga koy waaj. avant final bi ma leen ma wax benn affaire bu am solo parce que maa ngi gërëm Abdoulaye Seydou Sow parce que la ma tax ma gërëm ko parce que moom moo ma yor courage parce que début nawetaan yi dama woo équipe yëpp réunion fa ñu toog muy wax ba ne yéen dirigeant nawetaan yi da ngeen a bëgg à chaque fois ñuy jël équipe soo dëkk bi te yéen ci boppam nawetaan du ngeen ko def comme man je suis un homme de défi bu mu waxee loolu laa woowaat kon bi yëpp ne leen cette fois-ci on va jouer avec les jeunes du quartier début bi métti woon na trop parce que dégg naa si yow lu nekk mais dama ne quelles que soient les circonstances man dinaa assumer sama responsable ba mat sëkk tey loolu moo ñu may lii di ko wax ne ko parce que moom mooy dirigeant principal foofu fii ne ko Kaffrine am na potentiel Kaffrine am na ay nit yu mën a gérer équipe dëkk bi parce que patrimoine dëkk bi ñu ñëw seen bopp kon am naa doole la wax si donc nañ ñu jàppale may ñu nu ngay tuddee sax accordé ñu importance suuti ñu xam ne ñun laajuñ dara mais dañoo am part de responsable ci dëkk bi te mën nañ leneen li mu mën parce que xam nañ ne koñ dëkk bi am na potentiel bi. Coach, pour revenir un peu en France, vous avez disputé un match tout à l'heure face à l'ASC donc Yaka. C'était pas aussi facile parce que si on sait que l'ASC Yaka et l'ASC Guélémou donc partagent le même coin, bon, c'est un derby. Alors comment décortiquer ce match après votre victoire? Donc merci. Rendre grâce à Allah. C'est vrai, c'était pas facile parce qu'un match n'est jamais facile. Mais le Français a dit que c'est l'expérience qui fait la différence. La cause pour laquelle, grâce à notre expérience, donc on a mené un match héroïque et machallah, on a sorti victorieux. Comment vous êtes arrivé à prendre les 3 points parce que vous l'avez dit tout à l'heure, le match n'était pas aussi facile, alors que juste vers les ultimes minutes de la rencontre, vous êtes arrivé à mettre le but qui a fait la différence. Parce que tout simplement, j'ai amené mes gosses à la raison en leur disant que l'équipe d'Ayaka est une équipe très jeune, hein, qui n'a pas assez d'expérience. Donc, il faut profiter des espaces laissés. Et c'est ça qui nous a apporté donc le but final. Merci. voilà mi ngi noonu coach ASC Nguélémou bi moom lañ doon dénkoon suñu micro noonu di ko jël mu nekkoon match bu neex a neex macha allah wax dëgg neex yàlla jeex na wax dëgg yàlla comme moo nekk match bu mag a mag nekk ci diggante ASC Jamono ak ASC Les Étoiles gis nga ko waa Jamono ñooy dugg si noonu joueurs yaa ngi noonu yegg si nañ sol seen i koppate tey moom wax dëgg neex yàlla bis bi moom beneen affaire lay doon wax dëgg yàlla ndax bu leen fàtte na ñaari équipe yu mag lañ voilà arbitre yaa ngi noonu ñi ngi noonu di dugg si gis ngeen googu ñii ñooy joueurs yi Jamono yi waa beneen man gisa góoma ñeneen ñi nga xamante ni mooy waa Étoile yegg seeguñ ñi ngi ne ci wetu porte bi kon incha allah dañuy delloo antenne bi tuuti rek ñu ñëw ci deuxième heure bi bu leen daw bu leen tàyyi incha allahu rabbi dañuy couper rek enregistré bi parce que dañoo bëgg ñaari match yëpp benn bu nekk ñu def ko enregistré boppam loolu kese la nga xam ne boo ëllëgee booy wër match bi bëgg ko seeraanaat li ngay wër mu mën a yomb moo tax kon bu leen daw en direct la fii incha allahu rabbi ci stade El Hadji Babacar Gueye dañuy dellusiwaat léegi dañuy couper rek message jour bi même pas 2 ou 3 minutes sax du ko mat kum ci neex mën nga naan ndox ci diggante bi ku ci naan kaasu ataay te mën nga naan kaasu ataay asalaamaaleykum wa rahmatullah